présidentielle de 2024. Il déclare ses partis. Il déclare ses partis. Article 1. Monsieur Ousmane Sonko, né le 15 juillet 1974 à Thiès, exclusivement de nationalité sénégalaise, jouissant intégralement de ses droits civils et politiques, et officiellement investi et déclaré candidat de la coalition Sonko président 2024 à l'élection présidentielle du 27. Merci. Et l'article 2, la présente déclaration d'investiture sera consignée dans un PV signé par les membres de la coalition et publié partout où besoin sera. Mais, chers compatriotes, je ne peux pas terminer cette allocution sans m'adresser au Conseil constitutionnel. Le Conseil constitutionnel est un pouvoir. Il ne peut pas aller au-delà de la justice du peuple. Le Conseil constitutionnel ne peut pas être plus juste que le peuple. Le Conseil constitutionnel a le redoutable devoir, la redoutable charge de rééquilibrer les pouvoirs. Le Conseil constitutionnel a la redoutable mission de ramener la paix dans ce pays. Le Conseil constitutionnel a la redoutable mission de redorer le blason de la justice. Je disais tout à l'heure, et la conscience historique, elle est importante. Il y a des juges qui ne sont plus. Il y a des présidents qui ne sont plus. Il y a beaucoup d'êtres humains qui ne sont plus de ce monde. Mais la conscience historique, c'est poser des actes qui pénètrent le futur. C'est poser des actes qui sont durables, qui sont éternels, qui transforment, qui rendent heureux, même après votre vie. Le Conseil constitutionnel a ce redoutable devoir. Il n'a pas le droit de mettre une vérité exclusive, fût-elle celle d'un président en exercice, au-dessus de la vérité de tout un peuple. Le Conseil constitutionnel ne peut pas fouler du pied les décisions de justice qui ont rétabli le droit et dans des conditions, dans un contexte extrêmement difficile, mais le droit a été dit. La justice s'est relevée au nom de la dignité du peuple, redonner au peuple sénégalais toute sa dignité et toute sa fierté. La justice nous a permis de revivre ces moments. Et ce Conseil constitutionnel, nous attendons cela encore du Conseil constitutionnel, juste que le droit soit dit. L'avenir dépend de ce Conseil constitutionnel. La paix dépend de la décision du Conseil constitutionnel. On ne peut menacer une institution judiciaire. Loin de moi, cette idée. Mais je me réserve le droit de dire ce que je pense être mon droit et ma part de vérité. Et ma part de vérité, c'est que le droit a été dit. Ma part de vérité, c'est qu'une joute électorale, sans le président Ousmane Sonko, rendrait illégitime, pour 5 ans encore, tout autre président qui serait installé. Une joute électorale sans la participation du président Ousmane Sonko voudrait tout simplement dire que le processus électoral est vicié et que le peuple peut se réserver le droit de refuser tout scrutin, tout résultat
qui serait issu de ce vote-là si le président Ousmane Sonko n'était pas candidat. J'ai du respect pour nos institutions. Et très sérieusement, très sincèrement, je respecte ma justice. Je sais que le droit sera dit. Je sais que le droit sera dit. Et je sais qu'à la tête de cette institution, ils sont des Sénégalais comme nous. Les mêmes valeurs de dignité, de jom. Les mêmes valeurs de croyants. Et je sais qu'ils pensent à la postérité. Le droit sera dit et Ousmane Sonko sera candidat. jërëjëf suñu frère suñu camarade Moustapha Guirassy ci kàddu yi nga xam ni biral na ko ci nasaraan ñëw ci texte d'investiture bi waaye amati solo kàddu yi nga xam ne moom la jébbal conseil constitutionnel fàttali leen li nga xam ne moo di seen wareef ak taxawaay bi askanu Sénégal di xaar ci ñoom te yaakaar nañ ni ñëpp mënuñoo rafetal ñoom ñu ñëw ba ci càppaandaw gi ñu ñaawal te ku ñaawal jamono ñaawal la donc nañu xam ne li ñu amee tey cëru jamono la te seen tur itam jamono da koy téye ba tey ñuy ñaan rek ñuy féete ci wàll gi nga xam ni fu ñu tuddee seen tur ëllëg diñ leen ci teg xalaat yu rafet wala kàddu yu rafet ndax loolu lañ leen yéene moom la biral ci ay kàddoom donc di ñëw rek li mu waxaat ci président Ousmane Sonko nii c'est le symbole de la résistance c'est le symbole de la résilience ndax taxawaayam am na lu mu feeñal ci réew mi goulot d'étranglement yi nga xam ni dafa poñe réew mi ba tax souvent ñuy dund ci wàllu ci guta taxawaay woowee kat moom la àndoon nag ay ndawam ay jigéen ak i góor ba tey yàlla dogal ñu jaay leen doole téye leen ci kaso bi tey di bés bi nga xam ni mooy mujj ci at mi di 31 décembre 2023 suñu xel ak suñu xalaat di dem ci ñi nga xam ni ñoo sekkoon liggéey bi te nekk ci kaso yi ñu amal leen taxawaay amal leen takk suñu ndigg pour que lii ñuy sumb incha allah le 25 février 2024 ñu am ci ndam ba ñu mën a génn dellu ci seeni njaboot donc loolu la ñuy leen di wax ñu téye mu dëgër te xam ni ñu ngi ñëw incha allah yàlla dafa ñu ndam ñu génn leen ci fi ñu nekk. donc ñuy continuer programme bi jox ki nga xam ne moo di kàddu ci kàllaama anglais xaw ma nag nuñ koy ndax nasaraan la wala déet donc dafa am solo li tax ñu koy def ci anglais ndax yàggul ci jamono yii fan yi ñu génn fële ci États-Unis dafa am ñaari sénateur yoo xamante ni dañu bind këyit gu am solo yóbbu ko ci Sénat bi wax ci jalgat yi am ci réewum Sénégal ni ñuy foowee àq ak yelleef ni ñuy xañee ñi nga xam ne ñoo sëkk géopolitique bi wala ay acteurs de la société civile ni ñu leen di jaayee doole di leen xañ seen taxawaay gi ñu war a am te ñun itam ñu bokk ci ndax looloo waral tey ji jaañu doole xañ suñu àq ak yelleef moo ñu andi tey ci ñu mën a defee cérémonie d'investiture bi ci anam bi donc looloo tax souvent ñuy def kàddu yi ci anglais ndax àdduna bi yépp yàlla dafa dogal ku nangu ku bëgg ku bëggul àdduna bi yépp ci Sénégal guddi yu ñu toll nii baatu wala turu Ousmane Sonko la ñuy déglu donc jox kàddu bi suñu frère Dame Mbodj ngir mu ñëw biral kàddu yooyu texte d'investiture bi ci anglais. Okay, good evening, ladies and gentlemen. I'm really glad and honored to be given the opportunity to address the Senegalese community and the international community, as the MC said. Today, we are in front of a great situation. We are going to the inauguration of the greatest candidate of Senegal for next elections. And that candidate is named Mr. Ousmane Sonko. Ladies and gentlemen, members of the coalition, dear guests, dear fellow citizens, dear patriots, we members of the coalition Sonko President 2024 have the honor to bear today the inauguration of President Ousmane Sonko
as the 5th president of Senegal in 2024. If you fully measure the scope of the stand, it must be acknowledged that the symbolic load is quite strong, but above all historical. We must assume the task of investing a giant, a worthy son of Senegal, a great convicted patriot, a symbol of the awakening and flight of the African phoenix, I appoint Mr. Ousmane Sonko. We would like to do so with strength, loyalty, honesty, sincerity, but above all, by duty of loyalty in the patriotic struggle for a standing, better, and prosperous Senegal. We also do so in memory of all the soldiers of patriotism, democracy, and freedom, to all those people who have fallen on the field of honor. I mean the 1,000 people or more who are in the prisons and the 60 or 80 people who died because of their country and who are fighting so that we have democracy in Senegal and that we have peace in Senegal and that we have development in Senegal, and those people who want to appoint the Ousmane Sonko as their candidate and to prepare to elect him on the 25th of February 2024. You're right, Bree. Those people who died, those people who are in prisons, they have a single song, Free Ousmane Sonko. Free Ousmane Sonko. Free Ousmane Sonko. And free Senegal. Free Senegal. Free Senegal. Free Senegal. Free Senegal. Thank you. To their families, those people who died and who are in prison, to their parents, we convey the thoughts, our prayers, and our faithfulness. The only real gift we can give them is to free Senegal from the yoke of autocrats like President Macky Sall and his team, authoritarians, to build a rule of law that respects freedoms and guarantees good democratic governance. Considering that the official appointment of a candidate by a coalition of political parties constitutes a democratic tool, subject to the simple reading of the provision of the Constitution and the Electoral Code, considering that pursuant to Articles 4 and 29 of the Constitution and L121 of the Electoral Code, the official nomination of a candidate in the presidential election by a coalition of political parties is one of the prior and necessary options for holding the presidency of the Republic. Considering that the choice of the procedure of inauguration of President Ousmane Sonko is based on a technique of legitimacy and legality at a time of discredit of many political formations, and even more broadly of political action in our country, considering that President Ousmane Sonko and its technique has a certain specificity, but also and above all a genuine dose of originality in the Senegalese political landscape. Considering that the initiation technique of President Ousmane Sonko is an attentive and solemn mark of a democratic current, considering that this technique of investing the candidate of President Ousmane Sonko coalition, Ousmane Sonko has its origin in the investing process carried out by the Patriots on 13th July 2023, and a total of 1,606 votes validly cast by all voters at the level of the different departments, coordinators, and the diaspora. They have decided to present and to introduce Ousmane Sonko as their candidate for the next election. Now, considering that the results achieved exceed all expectations, with all votes in favor of candidate Ousmane Sonko coronating the unavoidable success of the patriot leader, considering at the end that it is therefore appropriate to note that the candidacy of President Ousmane Sonko has finally received
common and massive support in Senegal head and the political head landscape, bearing in mind that the 29 political parties and associations present, that the list has already been given by my predecessors. I don't need to come back on them. Formally established the President Sonko 2024 coalition, considering that Ousmane Sonko has been designated as the candidate of the said coalition. Article 1, Mr. Ousmane Sonko, born on 15 July 1974 in Thiès, exclusively of Senegalese nationality, enjoying his full civil and political rights, is officially invested and declared candidate of the Sonko President Coalition 2004 in the presidential election of 25 February 2024.